ki moo amoon njariñ ci nun ki moo nu daa tarbiya nun ki moo nu daa tarxiya nun ba tas yaa Seex Saaliwu ku dégg lii da ngay gëlëm ndax bii xibaar danoo ëlëm kuy sàkku ak leer mu lëndëm ay waaji kon mooy muslimoo adduna war rek mooy jikkoom kon jikko yi nanu ko jeem war ko jateel ba mu ni xiim lu dee murus ñu Saaliwu sun jooyi sax baan yow a yoon daa feregul sax mu ni xiim ba tëmbu ban ba sookateen lu dee murus ñu Saaliwu yasun lisil hijjati moom la sunu waajalak moom fajeeri jooti la moom maam lak naa Seex Saaliwu ki moonu daawo dëg dundal ka feeki suukar mas la jël xeeti payoor nan ma jël ci jenn saa Seex Saaliwu daa wàcc rek ndax daa waxoon ni sëñ bu mag bi moo waxoon tarbiya leen di la soxoon ba xëy ko fekki Saaliwu saa doom la waxoon moo daamu tarbiya nu woon nun ñi mu yor xam naa ni woon Bamba mu sote Saaliwu garab yi jooy nanu balax jumaa yi jooy nanu bëxa njaqareeti ni sarax ci xol yi sopp Saaliwu mbindeef yi ñoom ñëpp a ngi jooy te waa këram ñoo gën a yooy xol yëpp di tëri ni wooy fu ni jëleeti Saaliwu xaaral ma jóg wettali ko bik aki daa sante ko saal moom yi ma daa sola keleel ba mu jufaf may ma ngërëm ku bootu woon roggandiko ci waawi kii mbaa tuddu saal li da jeeti na ndamam war na ko sante ka gërëm pour yàlla maa ngi lay dagaan xel ak xalaat sante la saal yow mi nu saak boole nook ba ndeefiyee ma ka xalam manoon nga noo def ku gëmul mbaate ñu gëm te wetti saal moom mi ñu may lu nu jëful ci dun bi kon amuñu fayam bu nit ñi dee daw ak ñëw di ñu siyaar ñuy sant saal dofu nu ndax te jokkunu lu ndeefiyee ma ka xalam dondu nu tam ci menn maam lu ndeefiyee lu weesu saal ñu sandi yàlla mi samat sandaale Ahmadul Xadim sandi ko war na kuy jullit sandaale Ibnu Bamba Saal moom mi ma may ma ku ma raw mayam yi wecc nay dërëm du dig la raw ca sang ya naanu dabar te ko la laaj jóg jël ci nun daana ko waaj kum gëj gis daana ko laaj moo gën a wecc ca sang ya musula jóg ci sunu biir guddeeg bëccëg biteeg ci biir daala ko waaye noo ngi riir jugol yi wóor na sang ya ndax nga defal yoonu murit kum gis mu jaax mbaa mu tiit moo tax mana ci bi la njiit xamam newul ca sang ya demam nga see maloon na suuf ngorom gu rëy ga raw ko fuuf wayaf ba daana toog ci suuf to xawoon ca sang ya demam nga see maloon na suuf ngorom gu rëy ga raw ko fuuf wayaf ba daana toog ci suuf to xawoon ca sang ya. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi fii si tool yi nekk ànd ak Xelcom Net bi nga xam ne ñooy couverture liggéeyu Serigne Cheikh moom Cheikh Saliou Mbacké muy liggéey bi nga xam ne moom la jox donga tël bi yi nga xam ne ñoo laxasaay si daara ji ñu ànd ko ak ñoom Xelcom Net ànd ko ñoom pour war a génn liggéey bi askan Sénégal yëpp mën see jëriñu ba Afrique bitim réew aussi ñoom ñëpp ñu partage liggéeyu Serigne Cheikh bi te xam ne lii liggéey bi dina ko commencé bismillah rahmaani rahiim àggaleeg alhamdulilah rabbil alamina am na ay jëwriñ yoo xam ne ñoo fi nekk ñi nga xam ne tamit ñoo saytu liggéey bi ñoom ñëpp kenn ku nekk dina ñëw wax si xam-xamam
wax fu liggéey bi commencé ak fu liggéey bi yem ak financement yooyu yëpp aussi dina ko jàlle bu soobee yàlla dinañ leen présenté jëwriñ yi ñu joxe seen xalaat ak liggéey bi ak tolluwaay yëpp wasalaam.